bismillahi rahmaani rahim dafa am ko laaj loolu sëñ maam Cheikh Mbaye doon leeral ci alquran ba àgg ci ne wërsëg li ci gën a gaaw mooy bañ a def bàkkaar ak boo jullee suba ba noppi bañ a tëddaat ba noppi def nag salaatul malaayika wa tasbihul xalaayiq moom daa tudd loolu rek te tudd nag jëmmi ñaan ga mbokk mi di laaj nag lan mooy salaatul malaayika wa tasbihul xalaayiq loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Ibnu Umar moo nettali xadis bi, imaamul Xasaali indi na ko ci téere bi tudd Ihya Ulumuddin. Ibnu Umar daa wax ne dama mas a nekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am benn waay bu ñëw ne ko yonent bi day adduna wan na ma gannaaw lool dara daal awma ko yoruma dara. yonent bi ne ko xanaa dangaa xamut salaatul malaayika wa tasbihul xalaayiq mooy ñaan gi malaayika yi def di ko jégguloo yàlla te mbindeef yi bokkut ak nit ak jinne it ci loolu la ñuy sàbbaalale yàlla, maanaam sàbbaal gi ñuy sàbbaale yàlla te ci la leen di yàlla di wërsëgale wa biha yursaquun. maanaam suñu borom daa wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum. lépp ay sàbbal yàlla lépp xanaa kay da ngeen ko du dégg rek waaye mbindeef yëpp dañuy sàbbal. mu ne ko nag sàbbal gii la mbindeef yooyu di def te ci la leen di yàlla yi wërsëgale. sàbbal gi mooy bu jant bi day génn nga wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah téeméeri yoon. daa am ñu wax bu jant bi day génn, nettali day wuute. am ñu wax bu fajar fenkee mooy bala ngaa julli suba nga def daal subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. loolu mooy salaatul malaayika wa tasbihul xalaayiq. loolu lay wax naa nag gaaw na lool ci wërsëg lool ku ko saxal ci gannaaw julli suba. nettali yu wuute yooyu nag ci waxtu yuñ koy def boo ci jàpp rek baax na, mooy ci waxtu fajar gi bala ngaa julli suba ak bu jant bi dee génn. boo ci jàpp rek di ko def ci waxtu woowee baax na.